ñëw mu faj aajaat. xeetu maaman yi nga xam ne nee nañ lu nekk la ñuy faj te mën nañ faj. loolu ñëwal ñu si tuuti ñu xool ba xam. waaw xam nga boo xoolee suñu milieu bi nga xam ne moom milieu faj ak milieu ñaan nekkul milieu boo xam ne dañ ko protéger. parce que boo xoolee. ay lu ñu war a protéger la sax d'ailleurs. waaw boo xoolee ñiy def fétiche xam-xam la boo xam ne mu ngi ci biir ñuy def jalan ñuy fajee garab ñi nga xam ne saafara la ñuy fajee ñoom ñëpp fajkat la leen di woowe te kenn ku ci nekk am na xam-xam boo xam ne jàng na ko ba mu mokk. bu ko defee doo ci mën a exclure kenn doo ci mën a itam dissocier kenn. parce que Afrique dafa am ay réalité kenn ku ci nekk ci ñoom xam-xam la boo xam ne bu fi yàgg la ndax Afrique avant sax médecine conventionnelle bi di am faj amoon na fi te faj bi mu doon fajee ñii ci ren ñii ci xas ñii ci sarax ñii ci bind alxuraan ñii ci joxe sunguf ñii joxe cuuraay mu nekk ay xeetu xam-xam yoo xam ne dafa yàgg léegi nag loolu dem day am ñoo xam ne dañuy jug mën ko am ñoo xam ne duñu jug ci métier yëpp la am nag am na ñoo xam ne tey ay corrompu leen ci métier bi ñuy def dañ leen di corrompre te jàng nañ ko bu mën ko ndax bëgg alal tax ñu leen di corrompre am ñoo xam ne ci métier bi ñuy def am ñoo xam ne ci métier bi ñuy def des nañ ko mën te teewul ñoo ngi leen ciy jox ñuy liggéey ndax tey menuisier bi liggéey am na menuisier boo xam ne moo gën a qualifié moroomam am koo xam ne métier mokkul te teewul mën naa daaj ban di ci fayeeku am koo xam ne condamné day daaj di ci fayeeku am koo xam ne mën na defar lal am koo xam ne weesu na loolu dem na ba sax de esculpé maanaam mën na defar ay matériels yoo xam ne tey ay yoo xam ne bu ko defaree bu ñu la nee lii du importé doo ko mën a gëm ndax man am na benn tapissier boo xam ne bi ma liggéeyee sama photo yu kër yi ku ñëw da nga yaakaar ne Turquie la jógee tellement liggéey bi dafa set dafa rafet. ci métier yëpp noonu la mel. waaw. mais loolu tamit du est-ce que du gàllankoor ci ñi nga xam ne tamit ñoo mën métier bi. waaw loolu kay gàllankoor la ndax tey xam nga ñi mën ak ñi mënoo leen xàmmee rek ci wax. wala ci lu dul ñu jëf. ndax li ma lay wax rek te am na ñoo xam ne ñoo dàq wax te pourtant duñu am résultat. am ñoo xam ne sax bëriwul ñuy dem ci rajo yi wala ci télé yi wala yooyu lu dul ne dañ leen soxla ci wet googu ñu war cee wax. ñu door a wax ci lu jëm ci faj. ndax xam nga boo xoolee ki mën ak ki mënul fi ne sit yi am na ñoo xam ne boo leen nangoo fay rek mën nañ la titre loo bëgg mën nañ la laaj ci lépp nga wax ci. waaw. en tout cas du neex a defar parce que Afrique dafa am ay réalité muy faju olof bi. ak mystique bi fi am. loolu réalité la bu am. mais am na ñoo xam ne dañ leen naan ay sous-traitant lañ quoi maanaam dañuy ñëw jënd ci yow garab bi jënd ci yow dara dem jaayaat ko wala ay courtier lañ daal maanaam ay marabu courtier lañ ñooñu dañ koy faral di dégg ñu ne ay marabu courtier lañ tout ça. waaw xam nga ko mel noonu. est-ce que da lay faral di dal yow nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw ci yow ut benn ñaan ut benn sarax wala affaire yooyu nga xam ne ñii du pour ñoom mais dañ koy bindal diw wala yu mel noonu. pour xam nga tey. am na ñoo xam ne jaaykatu garab lañ. nit ki mën a liggéey garabam mu baax di ci am résultat ñu dem proposer ko nit ñi nga xam ne dañu am feebar boobu di leen ko jox loolu dara newu ci. courtier kon marabu courtier yi dara nekku ci. non kooku duñu ko wax marabu courtier. ok kooku jaaykatu garab la. ok. yaa ngi may dégg. waaw. gis tey ku si mel ni tey man jot bi ma amoon bu njëkk nga xam ne mën naa xëy toog di bind. amatuma ko
secret yi ñu ngi fi am naa bindkat yoo xam ne ñoo nekk ak man. yaa ngi may dégg. ku ñëw aajoom bindal ko nangam ak nangam. xam nga wax. jégal micro bi tey mënuma ne damay yor kurus. wala téere alxuraan yendu ci recevoir di ak tam jël recevoir appel ak recevoir client yi ba pare toog na man maay bindal sama bopp. loolu yënuwul sax maanaam bu dee itam garab yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee tey. maanaam boo demee ba xam garab yi xam foo ko mën a amee. li ngay mën a def mooy ni nga koy liggéeyee sant diw defal li di defal li defal li. tey dem ba nga nekk cerveau ci mbir mi. waaw. am na ñoo xam ne tey. apprenti sëriñ leen. mais dañuy woote woo nekk ne sëriñ leen ndax da ngay gis tey da ngay jël nit di ko bindaloo su demee ba am ñetti secret ci yow. day xëy nga gis ko mu ne sëriñ la. mënoo ci dara parce que la muy joxe alxuraan la. am na ñu ko gëm ba di ko jox seen xaalis. aajee faju ak du faju yàlla moo faj moo xam. moo tax dafa nekk milieu boo xam ne daal ku ci yàlla boole. nga war cee mu nekk sa mbir. di nga ko réussir. ku ci yàlla boolewul nga bëgg ci bokk di tappale dugg ci itam boobaa da nga dem ba xam ne li du sa mbir nga bàyyi. mais tappale yi bëri nañ ci nag tamit. waaw boo xoolee kay moom laa la wax sànq nee naa la mooy milieu bi ñu gën a salir. day sax dem ba nga xam ne yow mi nga xam ne sëriñ nga da ngay am kersa ba dootoo sax bëgg ci milieu boobu ñu la ciy boole. léegi su ne am na ñoo xam ne sax duñu bëgg ñu tuddee leen tradipraticien. tellement dañuy jàpp ne bu ñu ko waxee dañ leen di xeeb. ndax milieu boobu dañ ko yàq. waaye nu mu amee ñu baax noonu la amee ñu bon. lépp loo gis ci àdduna noonu la. alors donc mu nekk lu am solo ci wàllu boobee di leen fàtte ne ñu ngi fii dalal ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Diop suñu premier numéro nekk li nga xam ne émission bi ñu tuddee studio guest. alors di nuyu nag ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan en ce moment ñi nga xam ne ñu ngi réagir si Facebook bi di leen wax ne également ko am ngeen possibilité vraiment poser seen i question di ngeen am ngeen possibilité poser seen i question poser li nga xam ne daanaka mooy seen bëgg-bëgg yi ngeen xalaat ne mu war ngeen ko mën a laaj pourquoi pas ki nga xam ne mooy Serigne Babacar en tout cas mbégte la vraiment ñu ànd ak yow Serigne Babacar ci côté boobu ci wàll boobu. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati